ndax lii ñu ma defal nga xam ne bu mu ko nee lu di murit mu wax ma li ñu murit bi ma ko ne maa huwal muriidu lan moo di murit mu ne huwa saxsul la si yatlabu tariixallaa mooy jëmm ji nga xam ne day sàkku yoonu yàlla woyat ba mu sayxan aw mursidan nga xam ne day sàkku sëriñ bu koy jubbanti boo xam ne ko ruuxaane la koy yare liyata'allam minhu kayfiyata taqarrub ngir mu xam ci moom melow jege ilallaahi ci yàlla wa taskiyati nafsihi min asifaat mu fexe ba bakkanam itam mu sellal ko ci sayyi'ati ay ñaawteef wa taxali bi ixlaaqil asrar takkal ko nag jikko yoo xam ne dafa rafet loolu fii laa ko jàng ci dëkk bii war ngeen yéen it jàng leen ko maanaam sa jàpp su la defe naa ni loo ko laaj rek mu wax la ko mu neeti al muridu huwa saxsu la si yuridul wusulu ilallah mu ne murid mooy ki nga xam ne dafa nam muy àgg ci yàlla wayet ba mu sayxan te mu topp sëriñam aw mursidan wala koo xam ne da koy defar jubbanti ci koñug yàlla fii tarixi taskiya wa tarbiya ci wàllu sellal ko ak dimbali ko ba mu am lu baax da koy def bu la neexee mu def ko ci français bu la neexee mu def ko ci anglais bépp langue boo ko soxlaa rek boo ko laajee ni ko lan moo di murid rek mu daal li indi laata leneen nee na al murid huwa saxsu la si yuridu tariixallaa nee na mooy ka nga xam ne dafa nam mu yoonu yàlla wayasaan lil wusuli ilayhi te muy dox ci lu ko yeggale ci moom bitti bàyyi sayxin ci toppub sëriñ aw mursidin ruuxaaniya wala koo xam ne kii day fexe ba nii ngeen doon def di tudd yàlla seen ruu di ci dund mu yëggal jaaral leen ci mu ne al murid wa taalibu saadiqu la si yatlabu maarifatillah nee na murid mooy ki nga xam ni taalib bi nga xam dafa dëggal day sàkku nu mu xamee yàlla wayet ba mu sayxoo fi tarixi tarbiya te muy topp ab sëriñam ci yoonu tarbiya mu ni ak murid loo ko ci bëgg a laaj mu wax la ko mu ni la maa huwal murid mu ni ba tey al muridu huwa saxsu la si yatlabu tarixullahi wayet ba mu sayxan aw mualliman ruhaniya mais bu boobaa li yahdihi ila maarifatillahi da koy gindi mu jëme ko ci lu koy xamal yàlla wa buluuxul kamaale ruux te jot loo ko loo xam ne day mat ci ruux loo xam ne nii mën na ci àgg ba xame ci yàlla ba tax na al murid yuallimu taalibi yaani ak taalibi maanaam bu ne murid nee na liñ ci jublu mooy ab taalibi li sayri ilallaahi mooy taalib bi nga xam ne dafay dox jëm ci yàlla nee na lu mu ci jublu man yuridul xurba minallaahi mooy ki nga xam ne dafa nam ma jege ci yàlla bitti bàyyi tariixi tasawuf yi ci topp ci yoonu tasawuf ak boo xam ne nii da koy sellal ba tax nag ak murid du jeex mu ni al murid huwa saxsu la si yuridul wusul ilallaahi taala ba tey wayat ba mu sayxan aw mursidan ruuxiyan fii tarixi tasawuf bi nee na li yataallama minhu suluuku wal axlaaq ngir mu xamal ko nu muy sóoba ci jikko joo xam ne wa ibaadatullaahi bil ixlaas ak loo xam ne kii daf koy jaamoo yàlla ci sellal loo bëgg ci murid mu neeti ko loo bëgg ci murid mu ni ko ak murid day li ma ci jublu mooy araada mooy ay àll si araada wàccullaahi mooy ki nga xam ne dafa jublu jëmmi yàlla wasaali taat yi te muy def loo xam ne nii day dox jëm ci yàlla mu ne moo tax mu koy bu ko neexee mu def ko français mu ne la mouride signifie celui qui veut la disciple spirituelle mu ni al murid huwa tilmiisu la si yat ba mu sayxan mooy donga bi nga xam ne day toppub sëriñ fii tarixi tarbiya ci yoonu tarbiya ar ruuxiya nga xam ni ruu gi lay koy toppe mu tarbiyaal ko yata'allamu minhu adab ngir mu xam ci moom ay teggin wa zikru ak tudd yàlla li ngeen loon def wa taatu ak topp yàlla wal ixlaas ak sellal attaayata xaraba minallaahi ak sellal ba jege yàlla mu ni murid ba tey ay melo la mu ni melo yi nga xam ni nee na murid di am ba jariñu nee na li tarixil xaq day jaar ci yoonu dëgg achan yi rillaa ilaahi loo xam ne lu mu def lu ne dajay sàkku ngërëmal yàlla bi ci bàyyi sayxin aw tarix yi ci topp ab sëriñ aw tarixati suufiya wala mu topp yoonu suufiya mu ni kon ab murid li gën ci moom waxtu wu nekk day sellal mooy ki nga xam ne nii day namm yàlla
wutul lu dul yàlla li ngeen doon def lépp ku fi ñëw nga xam ni ak ruux ngeen doon tàggat ci tur yàlla bi waaye te maa ngi doon ñëw bi di indaale lenn bi ma ne ci oto bi di ñëw ma ni ñoom Bàmba ñi ma ni damay soññee waxtu wu nekk Sénégal sax dama koy wax dama leen ku ci tukki del dem ci kër sëñ Tuubaa ndax bis du ñàkk te bu xewee ñooy taxaw léeg-léeg nit faatoo àll ñu bàyyi ko denc ko ci réew yii waaye daa demul ci daayira yi ndax daayira yi ñooy suñ ñoo gën ci noonu ambassade de ndax li ngeen di lijjanti man ba fi ñëwee ba tey nu mel noonu yéen ay toppatoo rek te maa ngi fi am 40 jours ci fan yii daal fu ma fi dem rek yéen laa fi fekk kon nag képp kuy ñëw itam na xam ne ak murit day topp mbokk taalibe yi ndax sëñ Cheikh Mbacke moom la ko rahimahullah suñu sëriñ ba loolu la waxoon nee na dafa war a mën a doon loo xam ne nii social lañ ko tuddee maanaam wutuñu ci woon daayira ba mu koy créé ab xaalis murit yi ñooy def fu ñu mate ñett daal bi xel seen xel na ci defal sëñ bi dara waaye dimbaleen ci seen biir moo tax ab daayira jóg bu kii amee tuuti ñëpp jàpp ci mu daal di woyof comme nii ngeen ma defe la nga xam ne gan laa koo xam ne ba saa satu wàcculu mari xayru min la xiraa la sëñ Tuubaa wax nee na gan gi nga di ko teral te nëpp ko sa kanam amoon ko njëriñ nee na ba saa satu wàcculu mari yaatal sa kanam di ko teral moo gën ci loolu ngeen ñuy defee ma nee naa fu ma ñëwee fu ne loolu laa fi fekk ba tey itam ku baax daa dafa ni murit bu dëggal fu mu nekk ak tubaab la te lii ngeen nekk moom mooy sikkar ak xasaay fii ku fi ñëw boo demee ci saalum tubaab ba koy defee du ñu waroo dara kon nag yéen itam na ngeen ci di jàpp bu leen di sëñ Cheikh diggalee ñëw rek tax ngeen di ñëw bu ma fi ñëw di dee leen ci ne waaw yàlla suñu borom bi defal ñëpp jàmm ak tawfeex sëñ mu bunaama da nga ma jot ci la cant yi ñëpp nag ndax yow yaa may teertuwaat yi yëpp wax dëgg yàlla maa ngi lay sant ak gërëm ak ñi ko àndal ñëpp yéen mbokk taalibe yi itam aadama yéen itam li may jàngal dinaa ko gën a kii li ma defal ci sama ordinateur bi yëpp maa ngi la ciy sant ak def yëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh yàlla ma jàngal leen sama xasaay bi nag bismillahi rahmaani rahim